أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki jullit yi mbokki déglukat yi dellu si neen ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ci seen émission kalimatul xaq seen mbokk Cheikh Ahmed Tijani Ndaw di leen ko defal ànd ak seen mbokk Pape Dia. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أفضل المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. mbokki jullit yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam dellu si neen ci seen thème biñ leen daan waxtaanal ci ajjuma yi weesu te mu di istuwaaru yonent yàlla Yuusuf alayhi salaam. waaye mbokk yi balaa ñoo dugg ci waxtaanu tey wi dana am tuuti rek lu ñu bëgg a leeral ndax waxtaan wi weesu dafa am lu ma waxoon ci waxtaan wi doxoon ci diggante till ga ak yonent yàlla Yaqub te till gi waxoon ko ne ko dañu ma tuumaal duural ma. ñu bari nag ne baatu duur ñoom xamuñu ko dafa xaw a niru sax wax bu ñaaw ma ne leen nag da ngeen jaawale ndax baatu duur olof la. duur moo di sosal nit ki loo xamante ni maanaam waxal nit ki loo xamante ni laalu ca dara nga fekk nit koo xamante ni xamul luy sàcc bëggu ko du ko def ci ak nëbbu du ko def ci feeñ bëggul ñu koy def du leen fréquenté nga xam ne sàccul ba pare nga jiiñ ko ak càcc kon duural nga ko mu mel ni kon ñàkk dégg wala fa fi nekk waaye baatu duur moom baat la boo xamante ni baat bu siiw la ci làkku olof mu mel ni kon loolu leen ci doon leeral bu dee ci tubaab ñu ngi koy bindee DOUR waaw bu dee ci bindum alxuraan ñu ngi koy bindee daal ak waaw ak ra kon ñi dégguloon wolof bi ñu xamee ko noonu. mu mel ni nag mbokk yi yonent yàlla Yuusuf alayhi salaam jël nañu ko war ko dugal ci kaso bi te itam ndigal li jóge ci soxna soosu nga xamante ni moo ko tuumaaloon doon ko sàkku moo waxtaan ak boroom këram ba ñu d'accord ci ne war leen koo dugal ci kaso bi waaye Yuusufa deful dara loo xamante ni rek war na mu dugg ca kaso bu dee ci wàllu zahir. su dee ci baatin nag gis nañ ne war naa dugg kaso ndax xel mi moom mooy jëmm ji mooyul waaye xel mi mooy na waaw li xel mi mooy nag moo tax yàlla nattoo ko mu dugg kaso pour loolu kafaara bàkkaaram. mu mel ni nag yonent yàlla Yuusuf ci biir kaso boobu leen ko defee mu nekk ab yonent. boo demee ci Faxru Razi mu ne moom mu ngi wax ne yonent yàlla Yuusuf jot na nubuwaam lu njëkk muy am 4 fukki at. nee na yonent yàlla Yaxya itam jotoon na nubuwaam lu njëkk muy am 4 fukki at ak yonent yàlla Isa. mu ne kon dafa niru ñaari yonent yooyu kon yonent yàlla Yuusuf ci fanweeri atam ci la jot nubuwaam. mu mel ni kon biñ koy sànni ca teen ba mu ngi amoon fukki at ak juróom-ñaar. ñu dugal ko ci kaso bi mu am fa fukki at maanaam biñ koy dugal ci kaso bi boobu mu ngi am fukki at ak ñett. léegi boo boolee fukki at ak juróom-ñaar ak fukki at ak ñett day nekk fanweeri at kon bi mu ci kaso bi kon la amee la jote nubuwaam
ñu ne nag yonent yàlla yusuf alayhi salaam et dugal leen ko ci kaso bi waaye alquran nee na ba muy dugg ca kaso ba dugg fa woon moom dong am na ñaar ñu mu àndal dugg ci biir kaso bi ñu nekkoon ñaari jeune yoo xamante ni dañ doon liggéey ci kër buur bi kenn ki moo yoroon wàllu naanu buur bi lépp lu buur bi di naan ci loxoom lay jaar kenn ki moo yoroon wàllu mburóom lépp lu buur bi di lekk lu jëm ci wàllu mburu kooku moo ko yore woon ñoom ñaar ñooñu nag def neen dégâts bu leen dugal ca kaso keroog ba ñuy dugg ca kaso ba fekk na itam yonent yàlla yuusufa di dugg ca kaso ba ñu àndandoo ñoom ñett duggandoo kaso loolu la alquran wax ne wa daxala maahu sijna fatayaani mu mel ni kon yonent yàlla yuusufa dugg na ca kaso ba mu duggee ca kaso ba itam waa kaso ba yépp gis nañ ne nit ku baax dugg si na ci biir kaso bi ndax am na benn sëriñ bu ñuy wax qataada moom dafa wax ne balaganaa anna ixsaanahu kaana yudaawi maridahum wa yarxamu xazinahum wa yajtahidu li rabbihi wa qad wajada fi sijni qawman qad inqataca rajaa'uhum wa ishtadda balaa'uhum wa taala xuznuhum fa jacala yaqul abshiru wasbiru tu'jaru inna fi hada al ajri thawaaban fa qaalu ya fata baraka allahu fika ma axsana xalqaka wa xadiisaka laqad burika lana fi jiwaarik inna la nuxibu an takuna fi gayri hada almakan mundu ra'aynaaka lima tuxbiruna bihi min alajri walkafarati waltahaara faman anta ya fata qaala ana yusuf ibnu safiyillahi yaqub ibnu isxaqa ibnu xalilillahi ibrahim ñu ne sëriñ boobu ñuy wax qataada nee na yusufa ku doon jëf-jëf yu rafet la ci biir kaso bi mu ne ndax ku mësaan a feebar ci biir kaso bi nee na yusufa mooy jóg di la wutal ay garab di la faj nee na ku mësaan a am ak njàqare nee na daf lay yërëm ba bokk ak yow njàqare ma nee na itam ku daan farlu ci wàllu jaamu yàlla la ci biir kaso ba guddi gi yëpp daf ko daan naafi la nee na yusufa fekkoon na ci biir kaso bi aw nit yoo xamante ni dem na ba seen yaakaar jeex na ci àdduna seen yaakaar dog na ci àdduna ndax yaakaar nañ ne daal ñoom seen àdduna dootul neexati mukk ndax melokaan wu triste wuñ nekkee ci biir kaso bi ak yaakaar ne dootuñu génnati kaso bi mukk fa la ñuy deyee dem ba nattu bi leen yàlla teg nekk nattu bu tiis seen njàqare yàgg waaye yusufa lii la leen doon wax ci biir kaso bi naan leen bég leen te muñ su ngeen bégee te muñ lii leen yàlla teg yàlla dana leen fay yool boo xamante ni ku ca jot dootoo waxati dara yéen na ngeen xam ne lii nattu la rek bu leen yàlla teg lu mu yàgg-yàgg dana teggeeku bi muy wax yu rafet yi ñi nekk ci biir kaso bi la jékki-jékki rek am ñu ko wax ne ko yow waa ji de yow ku yàlla barkeel nga yaa rafet bind rafet jikko te rafet waxtaan yow daal bi nga duggee ci kaso bi ba léegi yàlla daf fi def barke ñun sax yëgatuñu mettitu kaso bi ñun daal bëgguñu lu dul nga nekk ci suñu wet rek duñu la gisee ba léegi ngir lu baax li nga xamante ni yaa ñu koy wax di ñu wax itam yool boo xam ne yàlla dencal nañu ko ak suñ bàkkaar yoo xamante ni yàlla dana ko far ngir dugg bi ñu dugg ci kaso bi ak laab goo xam ne danañ ko laabe ci biir kaso bi waaw yow waa jile yaay kan yusufa ne leen man maay yusufa doomu ku baax ko ku ñuy wax yaqub di doomu isxaqa di doomu xaritu yàlla ba ibrahim ñoom ñépp nag ñu xam ni kii nit ku baax la nit la koo xamante ni wax dëgg yàlla lii mu fi wax war na ko wax ñoom ñépp seen xel ak seen xol daldi dal sedd guy ci waxtaan yooyu nga xamante ni yusufa doon na ko waxtaan ak ñoom ak dëkk bi mu dëkk ak ñoom ci biir kaso bi waaye gis nañ ne ñaari waxambaane yooyu nga xamante ni duggoon nañ ci kaso bi ànd ak yusuf ñoom bi ñu duggsee ci kaso bi rek lañu def yusufa xarit te xoog moom
fu mu toog ñu ñëw toog ci wetam di waxtaan ak moom ba bis ne neen ko daal yow Yusufa ñun dañ laa bëgg nañ la lool ba amuñ ci yow sago. Yusufa ne leen nag mbëggeel gi nag ngeen tey ci ndax sama baay bëggoon na ma yàlla nattu ko ca mbëggeel ga ka ma jëndoon itam ca marché ba yóbbu ma këram bëggoon na ma waaye ba ma duggee ci biir këram la yàlla nattu soxnaam ba nattu boobu moo ma tàbbal tey fii ci kaso bi mu ne kon nag na ngeen tey ci man. loolu daf leen bëgg a wan rek ne nitu yàlla kenn du ko ñooxu nitu yàlla kenn du ko ñooxu ndax boo ko ñooxoo da nga koy miin te miin googu nag moo lay gaañ ba tax na dànn ko rek mooy gën ngir nga mën a jariñu ci moom. et li ñuy wax naan ñaar néew na bu ñu jariñoo ci nitu yàlla ndax miin ngay tax moo di jabar ak bëkk nekk. jabar ak bëkk nekk dañuy miin nitu yàlla ba miinaay googu moo leen di yàqal lépp loo xamante ni waroon leen ko am ci nitu yàlla boobu. mu mel ni kon ñoom ñaari xale yooyu jékki nañu jékki rek daa di kompaloo ne daal nanu laaj Yusufa comme moom daal day wane ne nit ku baax la te itam day wane ne am na lu mu xam nanu ko laaj ne ko daal gént nanu pour mu jéem ñu firil gént ba. et mu mel ni kon dafa xaw a niru ne ñoom daal ñu ngi koy diingat tuuti kon la leen Yusufa doon tere mel na ni am na ndax fu mu ne nii commencé nañoo diingat. kenn ki daal di jóg te moo di ki nga xamante ni moo doon jox buur bi muy naan maanaam moo nekkoon serviteur am mu ne ko inni ra'aytuka anni fi bustaanin fa ida ana bi asli karmatin alayha thalathatu anaqida min cinabin fa janaytuha wa kaana ka'su almalik bi yadi fa casartuha wa saqaytu almalika shurbatan wa qaala alxabbaaz inni ra'aytuka anna fawqa ra'si ثلاث سلال فيها خبز تأكل الطير منه نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين. et serviteur bi ne ko man di dama gént gis mu mel ni dama nekk ci benn jardin mu mel ni dama nekk ci benn taatu garabu raisin nee na ma dagg fa nag ñaari cëggu raisin nee na bi ma ko wittee nag nee na ma nal ko nag ba mu nekk jus nee na ma koy jox buur bi muy naan maa ngi lay laaj yow Yusufa gént googu lan la. lakkatu mburu bi ne ko man di biig dama gént mu mel ni dama yenu ñetti peñe mburu maa ngi koy yenu nii ci biir gént gi nee na am picc nag yu tag ci kaw peñe yooyu ma yenu di lekk mburu mi mu ne ko yow itam maa ngi lay laaj nga firil ñu suñu gént gi ndax gis ne ne yow ku rafet xam-xam nga te baax. Yusufa itam te wul ca saasa rek firi gént ga ndax booba am na lu mu doon wax te bëgg na wax jooju àgg waaye alquran nettali na wax ne ñaari ndaw ñooñu de géntoon nañu gént gi ba laaj ko Yusufa. qaala ahaduhuma inni araani a'siru xamran wa qaala al axaru inni araani axmilu fawqa ra'si xubzan ta'kulu at-tayru minhu nabbi'na bi ta'wilihi inna naraaka min al-muxsinin. waaye Yusufa daf leen wax ne leen li ma leen di xamal daal mooy ñam wa ñuy préparé ca kër ga war leen ko indil fii ci kaso bi jox leen ko mën naa leen wax ñam wala muy doon waaw mën naa leen wax ban plat la lu njëkk muy agsi fii loolu moo gën a néew ci li ma yàlla xamal. mu mel ni ñoom ñaar dañu ko wax ne ko hada fi'lul kahanati wa sahara ne ko lii jibarkat yeeg gisaanekat yi dañ koy def ñoom mën nañ laa wax loo gisagul kon boo ñu mënee wax ne mën nga ñu wax ñam wi ñuy defaral ci kër ga te ak seegul loolu itam jibarkat yi daneen ko def ak gisaanekat yi. Yusufa nag ne leen ma ana bi kaahinin wala saaxir man di duma jibarkat duma gisaanekat aw ma sax aw ma ciy mbokk aw ma ciy xarit musuma leen a gis musuma leen a fréquenté. zalikuma mimma allamani rabbi lii xam-xam la bu ma sama borom xamal waaye jëlewuma ko fenn. léegi mu mel ni kon dingat bi commencé na ci diggante
ñaar ñooñu nga xamante ni duggandoo woon nañ ci kaso bi ànd ak Yuusuf. mu mel ni Yuusufa nemmeeku na ay xërëm yoo xamante ni prisonniers yi ci biir kaso bi ñu ngi ko teg ci seen wet mu nekk ay xërëm yoo xamante ni yi wurus la yi xaalis la yi weñ la yi dénk la yi xeer la ñu ngi ko tiim rek di ko jaamu. léegi nag Yuusufa bëgg leen a wax ne leen xërëm yi ngeen di jaamu amul benn njariñ amul benn fayda, li am solo mooy di ngeen jaamu yàlla xam ne moo leen bind. mu ne inni taraktu millata qawmin la yuminuuna billahi wa hum bil axirati hum kafirun wattabactu millata ibrahima wa isxaqa wa yaquba ma kaana lana an nushrika billahi min shay zalika min fadli llahi alayna wa ala annaasi walakina akthara annaasi la yashkurun. Yuusufa ne leen man de musuma bokk ci yoonu gaañi nga xamante ni gëmuñu yàlla te itam dañoo weddi alaxira ne amul. ñooñu bokkuma ci seen yoon jegewuma leen bokkuma ak ñoom ci dara. man maa ngi topp yoon wi nga xamante ni moo di yoonu Ibrahima di yoonu Ishaq di yoonu Yaqub te itam ñoom musuñoo bokkaale ak yàlla ak dara. loolu na xéewal la goo xamante ni yàlla defal na leen ko waaye nag li ëpp ci nit ñi duñu sant seen borom ci xéewal yim leen defal lu dul yàlla daf leen bind wërsëgal leen ñoom ñu dem sant keneen lañu waroon a jox yàlla ñu jox ko keneen. mu ne leen yaa saaxibayi sijn a arbaabun mutafarriquuna xayr am illahu alwaxidu alqahaar ma tacbuduuna min dunihi illa asmaa'an sammaytumuuha antum wa aabaa'ukum ma anzala allahu biha min sultaan in ilxukmu illa lillah amara an la tacbudu illa iyaahu zalika addiinu alqayimu walakina akthara annaasi la yaclamuun. mu ne yéen ñi ànd ak man ci kaso bi maa ngi leen di laaj ndax ay yàlla yu taxalikoo yàlla bi nekk wurus bii nekk xaalis bii nekk weñ gu ñuul bii nekk dénk bii nekk xeer ak yeneeni façon yàlla ndax yàlla yu taxalikoo yooyu ñu gën benn yàlla boo xamante ni moo not te mën lépp, benn yàlla bi not lépp mën lépp te ku wax ak moom moo xam da nga dugg ci juróom-ñaari géej wax ak moom mu dégg la ëpp yërmande ñépp di faj aajo yi te sawar ci lool. ndax yàlla boobu gënul ay yàlla yoo xamante ni yii doj la yii dénk la yii wurus la yii xeer la yoo xamante ni yéen a leen wutal ay tur defal leen ndax benn yàlla boobu gënul. yéen daal jaamuwu leen lu dul ay yëf yoo xamante ni rek yéen a leen defar wutal leen ay tur ngeen di ko jaamu yéen ak seen baay yi dem. te itam yàlla wàccewul benn preuve buy wane ni ñii war nañ leen a jaamu. maa ngi leen di yëgal ne dogal ci loxo yàlla la nekk, yàlla moo bind te itam moo wërsëgal. kon dellu leen ci yàlla ngeen jaamu ko xam ne moom mooy benn buur bi. te itam yàlla digle na ne bu leen jaamu keneen ku dul moom ndax jaamu yàlla mooy diine ju mat ja, mooy diine ju coowooral ja, mooy diine ja nga xamante ni mooy diine ju jub ja. mu ne waaye nag li ëpp ci nit ñi xamuñu jaamu keneen ku dul yàlla la muy jur ci musiba. ñu bari ci nit ñi xamuñu ko. loolu la leen Yuusufa wax. mu mel ni bi mu leen waxee lii ba pare mu tourné nag war a waxtaan ak ñooñu nga xamante ni géntoon nañu laaj ko gént gi te mooy ñaar ñi mu àndaloon dugg ci kaso bi. qaala yaa saaxibay sijn amma axadukuma wa huwa saaqi fa yasqi rabbahu xamran wa yacuudu ila manzilatihi wa amma alcanaaqidu altalaata fa innaha talaatatu ayaamin yabqa fi lsijni summa yaxruj wa amma alaaxar fa yuslab والسلال التي رآها في المنام 3 أيام يبقى في السجن ثم يخرج فيصلب فتأكل الطير من رأسه. mu ne yéen ñaar ñi nga xamante ni ànd ngeen ak man ci kaso bi te laaj ma seen gént gi maa ngi lay yëgal ne yow mi nga xamante ni yaa doon servir buur bi muy naan
da nga delluwaat ci sa place toog di servir buur bi muy naan. et ñetti ci raisin yi nga xamante ni daggoon nga ko nalal ko buur bi moo di ne da nga fi dese nga fi ñetti fan yoo xamante ni da nga ko toog ci kaso bi, waaye bu ñetti fan yooyu wéyee daneen la jël si delloowaat la ci sa place. mu ne waaye nag yow mi nga xamante ni yaay lakkatu mburu bi, yow nag daneen la jël si pendre la, dañ lay rey. te itam ñetti peñe mburu yi nga xamante ni yenn woon nga ko, loolu moo di ne dese nga fi ñetti fan yoo xamante ni da nga ko toog ci kaso bi. bu ñetti fan yi jeexee daneen la jël si rey la. suñu la reyee nag daneen la sànni, buñ la sànnee nag ay picc ñooy ñëw di lekk sa bopp. ne ko loolu daal moo doon seen gént gi. Abdullah ibnu Mas'ud wax na ne lamma sami'a qawla Yusuf qaala ma ra'ayna shay'an wa innama kunna nal'ab wa nujarribu ilmaka hada fa qaala Yusuf qada allahu al-amra alladi fihi tastaftiyaani. mu ne Abdullah ibnu Mas'ud moo wax ne bi nga xamante ni Yusufa firil na leen gént gi, nee na dañu wax rek ñoom ne ko daal ñun dañ la doon seetlu rek, ñun géntuñu woon dara, dañ doon nattu sa xam-xam. waaw waaye Yusufa moom li mu leen wax rek daf ne mbir mi daal yàlla dogal na ko. waaw comme daal da ngeen ma doon seetlu sax yàlla barkeel na sama làmmiñ. moo tax nitu yàlla fexeel ba la muy wax ak yow rek nekk wax joo xamante ni wax ju baax la, ndax yàlla dana barkeel làmmiñu nit ba lum ci tudd rek yàlla amal ko. mu mel ni kon kenn ka war nañu ko jël si ginnaaw ñetti fan pour yóbbu ko dellawaat ko ci barab. keneen ka ci des itam war nañu koo jël si ginnaaw ñetti fan yóbbu ko pour rey ko. moom la alquran wax ne yaa saaxibay sijn amma axadukuma fa yasqi rabbahu xamran wa amma al axaru fa yuslabu fa taakulu tayru min rasihi qudiya al amru alladi fihi tastaftiyaani. noonu la ko alquran nettalee. waaw mu mel ni kon Yuusufa bu fekkente ni firee na gént gi nii te itam ñaar ñi dugg ci kaso bi te xamuñu ban cause leen dugal ci kaso bi, bu firee gént gi nii danañu laaj kon ñaar ñi ban cause moo taxoon ñu dugg ci kaso bi. ñu ne li taxoon ñu dugg ci kaso bi moo di ne dafa amoon benn mbooloo mu nekk ci Égypte contrôle buur bi, fexe ne nu nekk pour rey buur bi mënuñu ko. ñu ne kon nañ ko jaare ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy kaajal ñam. kon lakkatu mburu bi koy lakkal mburu buñ ko jaaree ci moom ak ki koy jox muy naan du ñàkk daneen am ci yoon ci moom pour rey ko. ñu ñëw gis leen ger leen xaalis bu bari ne leen daal su ngeen reyee buur bi rek seen place sax dana gën a baax. léegi nag ñu d'accord ci loolu ba jël xaalis bi, waaye bi ñu demee ba ci digg ba moom serviteur bi ki ko doon xel muy naan moom dafa dem ba jikki rek xelam daal di bañ, yaramam daw daal ci teraanga yi nga xamante ni buur bi mu ko koy defal ak baax goo xamante ni buur bi baax na ko. moom daal mënatul a supporter di rey buur bi di ko tey ak lañ ko jox ci teraanga yépp ni mu bare, waaye gisatu ko ngir ngor gi nga xamante ni moo nekk ci moom. moom daal mu deltu gannaaw. lakkatu mburu bi nag daal di lànk ne moom daal fokk daal affaire bi mu am. bi ñu demee nag ba buur bi war a reer, ñu taajal ko reer mu war a reer, buur bi dagg ci mburu mi nag dem bay sex. serviteur bi daal di koy wax ne ko ey buur bu lekk, ndax ñam wii de dañ ko tooke, dañ ci def poson, boo ko lekkee rek da nga dee. moom lakkatu mburu bi itam daal di ne buur bi bul naan, ndax moom itam boisson bii mu la jox nga koy naan, jus bii mu la jox nga koy naan daf ko tooke. waaw léegi nag buur bi daal di jaaxle, daal di tegaat mburu mi, daal di teg itam jus bi, laalu ci dara. waaye mu woo lakkatu mburu bi ba mu ñëw, mu ne ko mburu mi nga ma jox lekk ko. mu lànk ne du ko lekk ndax xam na ne def na ci lu bon. mu woo ki nga xamante ni moo koy jox muy naan, mu di serviteur bi, mu ne ko li ma bëgg yow itam mooy nga jël jus yi nga ma defaral nga naan ko. moom mu jël jus bi naan ba kollam fees ndax defu ca dara lu bon.
buur bi nag nekkoon ñii nan ma leen yóbbul ca kaso ba dencal ma leen ba ñu seet seeni mbir. waaw keroog nag ba ñuy dugg ca kaso ba Yuusufa leen àndal moo tax bañ koy seetlu itam dëppoo na ak ñoom bi Yuusufa firee gént gi dëppoo na ak dégâts ba ñu def moo tax serviteur bi kenn reyu ko waaye lakkatu mbur bi moom rey nañ ko ndax la mu naroon mooy rey buur bi. mu mel ni moom serviteur bi ba muy génn keroog ca kaso ba pour dem delluwaat ci place am Yuusufa wax na ak moom. Yuusufa daf ko woo ba mu ñëw mu ne ko man de li ma bëgg moo di soo demee ci buur ba nga ne ko maa ngi ci kaso bi pour mu bañ maa fàtte ndax soo ko fàttaliwul rek mën na maa fàtte te kon danaa fi yàgg ne ko nag defuma dara dañ ma fee dugaloon rek pour dalal fitna ji léegi nag soo demee nga fàttali ma. ah ndeke moom yàlla mer na ci loolu ndax yàlla am na loo xamante ni du ko toléré mukk nitam. waaw yàlla nanguwul benn yoon nitam di ko fàtte. waaw jëmmi li Yuusufa jël doomu aadama jaarale ko ci digganteem ak yàlla tax na yàlla fexe ba nattu Yuusufa mu gën a yàgg ca kaso ba. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne rahimallahu axi Yuusuf lawla kalimatuhu ma labisa fi sijn mu ne yàlla na yàlla yërëm sama mbokk ma Yuusuf mu ne bu dul woon ak baatam boobu mu wax yóbbante ko serviteur bi pour mu wax ko buur bi pour fàttali ko boppam mu ne kon du yàgg ca kaso ba waaye nag la tax mu yàgg ca kaso ba moo di ne dafa fàtte yàlla jël doomu aadama doxale ko ci digganteem ak moom. moo tax mag ñi di wax ne ala bi zikrillahi tasdaadu zunub maanaam ndeke fàtte yàlla ba koy fàttaliku ci nitu yàlla yi loolu dafay dolli seen bàkkaar kon loolu danañ ko fa mën a déggee. moo tax nett li nañu wax ne Jibril alayhi salaam ñëw na ci kaso ba fekk fa Yuusuf bi mu ñëwee Yuusufa xàmmee na ko xam na ni kii jël na jëmu nit dugg ci kaso bi waaye nag du nit malaaka la Jibril la. léegi nag mu ne ko yow mbokk mu baax mi lu tax ma gis la ci biir nit ñi nga xamante ni ay moykat leen ba ñu dugal leen ci biir kaso bi looy wut fii ak yow ni nga sellee yow Jibril. Jibril ne ko yow ku laab ki te sell. Yuusufa ne ko yow Jibril lan moo la dugal ci barab bi ak ni nga selle. Jibril ne ko yow ku laab ki sa borom mu ngi lay nuyu. mu ne nag am na lu ko naqari lool ba nga demee di ñaan ndimbal doomu aadama te fàtte ko nee na loolu daal naqari na ko giñ na nag ci màggaayam moom borom bi nee na da nga yàgg fii ci kaso bi moo ma yónni nee na da nga fi def nag ay at yu bari. et Yuusufa ne ko waaw Jibril waaw borom bi moom mbaa jëppiwu ma ndax merewu ma waaw natt bi mu mën a teg su fekkente ni ngërëmam rek moo ko lal nangu naa ko. mu ne ko waaw ngërëmam nag moo ko lal waaw teg na la natt bi ngir li nga sàkku ndimbal ci doomu aadama fàtte ko ni'matun ñu ne merum yàlla su fekkente ni xéewal bu fekkee yàlla daf la mere la lool ba pare say xéewal bari nee na xéewal googu ci borom xel nee na ak mbugal la te moo di li dal mushrikuun yeeg kuffaar yi yéeféer yi li leen dal mooy seen àdduna mën naa neex waaye neexaay googu yépp la ko lal mooy merum yàlla. moo tax jullit bi lu àddunaam neex te yàlla jéppi ko pour moom àddunaam boobu safara la. mu mel ni itam lu sa àdduna naqari te yërmande yàlla lal ko nee na naqariwaay boobu kenn du ko jàppee naqari mais xéewal leen koy jàppee ak àjjana. et moo tax Yuusufa xam na ne daal kon lii ko yàlla teg nattu la boo xamante ni daf koy fóot. et waykat ba dafa wax ne wasbir ida huwa adra bika alxutubu wa allab fa ma ala tibri aarun fi nnaari xiina yuqallab. waykat bi dafa wax ne na nga muñ. ginnaaw bi nga seetaane vidéo ba pare fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.